waaw xel dal na parce que Pape Diop moom yàlla dogal na yi na ci yaramam ci aar je pense que moom moo ci xaw a nay rek mais su fipp woon rek sénégalais yi xam ni vraiment gaynde pire la gaynde bu jigéen la te gaynde bu jigéen moo gën a baax fànn moo gën a soxor ah li na ci moom ci aar vraiment jéggi na dayoo la preuve mis à part li mu nekk derrière man quand tu l'entends chanter da ngay dégg Ami Collé da ngay dégg Tuuti Daba Sey da ngay dégg Pape Diop da ngay dégg ay ndaraan yu mag a mag en plus elle aime voyager da ngay gis ni lépp lu muy way surtout ci côté harmonie ça sort de l'ordinaire donc c'est une dame extraordinaire que je pense que mis à part li nekk sama ginnaaw su ma doon déglu beneen waykat bu jigéen mu lay doon defi na waaw àdduna nag moom kenn xamul parce que liggéey waali rek nekk waali rek coono la surtout nga nekk jigéen di sëy en plus sa jëkkër di musicien donc am na handicap am na inconvénient bu métti mais tamit am na avantage parce que Wally moom wax dëgg yàlla il aime partager moi j'adore dire ce que je ressens c'est-à-dire li ma yëg rek lay wax donc ma kontaan dama koy wax man nag dama koy wax noonu laa mel et que definitely Pape Diop moom su nekkoon feneen nga dem wuti ko li ma wax rek moom dafa nay sax mais nag c'est bien parce que yaakamtiwul mi ngi jël temps mu def molo gis naa ñi daal elle peut taper très très fort et que morceau bii ma dégg nii inchallah ça va taper très très fort ça va taper fort. waaw je pense que ça a été fait par Papis tout ça là l'équipe vraiment moom xam nga am na Pape Diop soxla muy wala yenn fenn am na lépp vraiment am naa ci contentement trop morceau bii ma déglu moom defar na sama journée tey waaw elle a fait ma journée vraiment c'est un beau morceau j'ai eu une belle journée je suis très fier d'elle kontaan na trop xanaa may gërëm askanam rek waa këram rek parce que tamit jigéen la te yàlla dogal na jigéen nag moom suy sëy tekki di appliquer li nga xamante ni mooy aar donc il faut moom ndimbal nag mooy ay goroom jëkkëram njëkkee ay waajuram ñu comprendre ko et que vraiment gis na ni compréhension boobu am na te xale bu am fulla la xale bu am fayda xale bu am fulla la xale bu am fayda la moo ko ba mu ñetti yoon xale bu am fulla la xale bu am fayda la ku neex a jàppale la ku neex a àndal la ku ma naw la man en tout cas Pape Diop ci tam très très fort te Sénégal yëpp xam nañ la